voilà Pape Moussa choix la bu nga xam ne dégg nañ ko ni ki démb peut-être surprise ou pas am na lu nga xam ne aussi am na ci moo tax sax ma bëgg la ci interpeller en tant que kuy jàng wàllu yoon notre juriste en tout cas si ku mu ne wax ndax mi ngi en prison moom Bassirou Diomaye Faye ñu tànn ko def ko candidat c'est un choix risqué selon vous. donc moo tax prison bi quand il est en prison. Ouais. Mais jusqu'à preuve du compte il est encore innocent. Pourquoi pas ne pas le choisir. effectivement doyen moo di ko nuyuwaale bu baax di rafetlu taxawaayam ci réew mi. di ñaan yàlla gën koo dëgëral yokk fanam yokk wéram. xam nga ni mu la ko waxee c'est-à-dire le fait que Diomaye soit en prison. amul benn impact sur sa candidature d'autant plus que Ousmane Sonko ak Diomaye bokk nañ même procédure. mais boo xoolee procédure bi ñuy jéem a xañee Ousmane Sonko bokkul dara ak bi mu bokk ak Diomaye c'est-à-dire que boobu noonu l'instruction est-ce que commencé na sax bay pare voilà donc kon Diomaye Faye est présumé innocent c'est-à-dire